asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ñëw tey rek si ñaareelu bés bi nga xam ne dama leen waxoon si lu tolloog une semaine dama leen jox ay secret yu jëm si lu rataxal diggante luy boolee ay diggante luy neexal ay diggante ndax dafa dañoo toll si jamono joo xam ne dafa nekk mbir mu xew toujours bu ñuy jotee ay téeméeri message mun naa wax ne 90 yëpp si wàllu couple la ñuy wax ay couple sama diggante sama jëkkër sama jabar nangam ki may bëgganteel dugg na fii génn fii nit ñi daal lu si gën a bëri soxla boobu moom la ñuy am moo tax ñu ñëw di leen di jox secret yi waaye nag jubluwaay bi mooy def leen ko si anam bu rafet lu neex yàlla ndaxte li ma leen di jox nii dama leen ko jox pour ngeen si faj seen ay soxla mais si anam bu rafet. waaw ndaxte duñ fi nekk naan duñ joxe ay secret ndax ñu bon ñi waaw waaye nag képp ku si jublu lu baax rek la nga def yéen ko yàlla sottil kon tey mooy ñaareelu secret bi si semaine bi incha allah di wax rek ñi nga xam ne ñu ngi sakku mooy jaaro yi macha allah jaaro yi nga xam ne si wàllu am na jaaro am na chaîne waaw ñi nga xam ne soxla nañ jaaro ak chaîne wala ñi nga xam ne chaîne rek lañ soxla wala jaaro rek lañ soxla ak tam seen soxla tam bi nga xam ne moom lañ bëgg. ndaxte li nga bëgg moom la ñuy def si biir xaatim bi dugg ko si biir jaaro bi wala dugg ko si biir chaîne bi su ko defee incha allah rabbi loolu nag moo lay jëriñ bu fekkee ne wàllu kaaraange la wala ubbeekaay la wala wàllu luy boolee ay diggante wala wàllu bayre lu mënti doon daal incha allah ak tam ñi nga xam ne lu si gën a bëri dañ may wax lu jëm si wàllu istixaara muy seet nag moom yaatu na seet nit ki mën na seetlu mbiru boppam wala diggante wala tukki wala liggéey wala lu mënti doon kon képp koo xam ne itoo na ko rek numéro baa ngi noonu si écran bi su ko defee incha allah rabbi bu ñu yónnee message si whatsapp bi wala mu woo ñu wax ñu li nga xam ne moom la bëgg si wàllu istixaara seet bi danañ si jublu ndax seet dafa baax boo toogee war nga di seetlu say mbir xam fan nga toll ndax docteur yi sax boo demee dañ lay defal consultation xool la kon da ngay seetlu say mbir xam fan nga si toll ak itam lu ko waral ak yan solution moo si mën a am kon mi ngi noonu kon dañuy ñëw rek dugg si secret bi mi ngi nekk wala xeetu alayka mahabbatan minni muy aaya boo xam ne daanaka boo ko xoolee si wàllu mahabba lay wax si wàllu mbëggeel kon tey yow mi nga xam ne yaa am jafe-jafe ak ki ngay bëgganteel moo xam sa jëkkër la sa jabar la moo xam ki ngay bëgganteel la bëgg ko takk wala bëgg sëy ak moom incha allah bu neexee yàlla suñu borom da ngay jël kayit nga bind wala xeetu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon waaye nag da ngay yaatal miimu mahabba bi comme ni nga ko gisee ak miimu minni bi si juróom-ñaari yëpp nangu koy bindee léegi day nekk ñaari bind nga juróom-ñaar si benn kayit bindaat yeneen juróom-ñaar si beneen kayit léegi li si topp mooy miim bu njëkk bi yow mi bëgg na fa sa tur nekk ak sa sant ki nga bëgg na nekk si beneen miim bi turam ak santam maanaam góor gi ak jigéen bi su paree nga tëj miim yi bu ko defee bind nga ko ba muy ñaar bind nga juróom-ñaar wal xeetu alayka mahabbatan minni si benn kayit bind si tur yi bindaat beneen wal xeetu alayka mahabbatan minni juróom-ñaar si beneen kayit ubbi miim yi def si tur yi soo paree benn bi da nga def saafara di ko raayoo beneen bi nga def ko téere takk ko su ko defee nag chaque jour luy activer secret bi mën a am doole dëgg mën a jàpp mooy da ngay wérda wa alxeetu alayka mahabbatan minni 1111 chaque jour pendant 7 jours lu tolloog diiru juróom ñaari fan incha allah secret bu am solo la boo xam ne nit ñi tàmm leen di ko def muy secret bu baax kon def leen ko si anam bu rafet ñu ngi yem fii di leen jox di dajeeg suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.